juróom ñett moom la génnoon la jeyali sunu yónneen bala xilam dem na fu ne bal si waa jox ñu bis bi ngir ñu santaan su wewi jubee murid yi ñoo ngi taxaw di santu wewi Sayxu Bamba moo digle ñun ñu màggal sunu mbégte yéen murid yi ci safar yegsi na kon nan ko waajal naanu yaatal sunu xol yi teewu gan yi teral gan yi naanu defar sunu kër yi set setal ñun sunu dëkk bi naanu wen sunu néeg yi jox ko gan yi mo ndigal li naanu génn sunu néeg yi dem ci waan wi teral gan yi naanu feeñal sunu mbégte sunu bis la naanu feete naanu ren bi sunu xar yi ak ganaar yi sunu bëy yi bul fàtte yow naa ga gilem Sayxu Bamba tudd na leen lépp lu ko fi daganal waagal ko yow bisu màggal joxe lekk joxe naan yendu sant borom ji naan loo ci defa def bul ko yéem yow loo mëta di tam bul ko xeeb yow naanu berndeel sunu gan yi lépp lu ñu man ci bis bi lépp loo def ci bis bi Yàlla buur bi da koy fulani ànd booloo sant Yàlla jàng Qur'aan ak xasida dal di julli ci Yonent bi jéggalu tam Yàlla buur bi Amadu meeweewu safar ku ci feeñ dootul nëbbu fa yéen murid yi waajal leen bisi safar moom teew na yéen jullit ñi waajal leen magasi Tuuba weeru safar bisi safar moom agsi na sunu mbégte ñun